asalaamaaleykum waa àdduna asalaamaaleykum mboolem jullit ñu ngi nuyu ñëpp rawatina waa Sénégal lii nag woote la boo xam ne dafa jóge ko ci ñun jëm si ci yéen suñuy soppe suñuy xarit suñuy mbokk rawatina nag waa Medina Baye ñu ngi woo ñëpp ci le 30 novembre incha allah Théâtre national lay xewee Daniel Sorano incha allah à partir de 20h le 30 novembre ku tardé rek ku yéex rek di nga tardé di nga ñàkk place loolu la ñuy bañ kon nag ñu ngi ñaan na ñëpp ñëw votre présence est vivement souhaitée ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ñaanal yàlla nañ ci yegg ak jàmm ak salaam jërëjëf Baye ni asalaamaaleykum waa Sénégal mbokk jullit yi mbokk taalibe yi kon nag woote baa ngi noonu di bés yu Cheikha Aïda mu Baye suñu soppe suñu xarit suñu mag donc ñu ngi ciy woo fan si képp kuy soppe Zakira rek maa ngi la ciy woo votre présence est vivement souhaitée le 30 novembre incha allah mi ngi xewee fële ca Sorano asalaamaaleykum